على بدر جلا دجى mbokk yi ñoo ngi del si di siyaar bi nga xam ne Talha ak Saad ibn Zayd dem nañ fi nga xam ne mooy teeni Badar ñu ngi dem ci béréb bu ñëw alxawra bi ñëw foofu ci alxawra ci lañ toog tuuti rek seen Abu Sufyan ak njëggam ma di jàll ñu daa di dëpp daa di daw ñëw Madinatu Munawwara ak foofu Badar mi ngi nekk 160 kilomètres téeméeri kilomètres ak juróom benn fukk ñu daa di daw ñëw nettali ko yonent bi ni ko Abu Sufyan jaar na fa ma nga yor lu toll ci junniy gileem am na ñeent fukki nit yoo xam ne moom ñoom la àndal ñu di ko garde xam naa ni njëgg ma boo ko calculé war naa toll ci juróom fukki junniy dinaar yi wurus yonent bi daal di wax waa Madinatu Munawwara saxaaba yi ni leen képp koo xam ne bëgg ngaa dem jógal ñu ànd dem bu ko defee ñun suñu alal yi ñu jël ak fitna yi ñu doon teg yépp ñu nangu ko ci ñoom xam naa ni mënuñoo jël ci ñoom lu ko fay waaye kenn ko ci ne lañ ca yam boobaa dina la mën a sakkal buntu forcé wul kenn nag képp koo xam ne bëgg ngaa dem rek nga ñëw moo tax saxaaba yi ñu ci bari fekkewuñ Badar ndax ñu bari danoo jàpp ni rek day mel ni saraya yi fi jaaraan dem rek ñu ni njëgg ma jàll na moo tax ñoom ñëpp ñu taayel ñi ci ëpp taayel nga xam ni lu toll ci 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett rek ñoo nangoo ànd ak yonent bi dem ñu daal di départ bi nga xamee ni départ nañ di waaj a dem ñu def préparation boo xam ni nekkul préparation boo xam ne extraordinaire la préparation bu yem ndax ñoom demuñu woon ngir xeex dañoo deman rek ngir dogale ci lu mat ñeent fukki nit rek nangu seenum njëgg nga xam ni demuñu woon préparé wuñ ko préparé boo xam ne bu yéeme la nga xam ni biñ defee loolu moo tax yonent bi ña demut it yeddul kenn ku ne dala wax rek nga dem ci sa sago léegi bi nga xamee ne départ nañ 313 yooyu 83 ñu nga ci juróom-ñett fukki ak ñett ay muhaajiroona lan ñi gàddaay woon Makka ñëw Madina am na lu mat 61 yoo xam ne ci Bani Aws lañ bokk ak 171 yoo xam ne ci Hasdas lañ bokk bi nga xamee ni départ nañ ñaari fas lañ yoran wenn fas wi Zubayr ibnu Awaan moo ko yor weneen fas wi Miqdaad ibnu Aswad al-Kanadi moo ko yor léegi yoroon nañ lu mat juróom-ñaar fukki giléem nga xam ni juróom-ñaar fukki giléem yooyu dañ doon awante ñetti nit ñu nekk bokk giléem bu ñuy doxee ba sonn kenn kay war kenn wàcc noonu lañ doon def nga xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ali ibnu Abi Talib la bokkalan giléem moom la doon awanteel ak ku ñu wax Nasafa ibnu Abi Masab nga xam ni ñoom biñ demee ba ci digg bi sax dañu mujj wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow mi yàlla yónni te nga war giléem gi ñun ñu dox topp ci sa ginnaaw yonente bi ni leen déedéet ndax ëpp leen ma kartan te gënu leen ma bëgg aw yiw nga xam ni noonu lañ wéyee daal di dox wutali fi nga xam ni si mooy Badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy départ dafa wax Abdullah ibnu Maktum ni ko yow desal ci dëkk bi di jiite julli te wattu dëkk bi ñu daal di départ biñ demee ba àgg ci béréb bi ñuy wax Arawha foofu la yonent bi daal di waxe ki ñuy wax Abu Lababa ibnu Abi Mansar ni ko léew dama bëgg nga dellu Madina boo demee nga féetewoo wattu dëkk ba te ki nga xam mooy Abdullah ibnu Maktum féetewoo jiite julli nga xam ni Abu Lababa ibnu Abi Mansar daal di dëpp daal di dem féetewoo li nga xam ni si mooy wattu dëkk ba léegi yonent bi foofu la daal di taxawee daal di nas arme bi daal di koy def juróomi xaaj nga xam ni bu njëkk bi mu da ko jëkk xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi mu jox ko lan muy muhaajiroona yi mu fab Ali ibn Abi Talib jox ko drapeau bu weex ni ko yaa koy jiite bi ci des mu jox ko Saad ibn Maas mu beneen xaaj bi mu jiite Lansaar yi mu jox ko drapeau bu ñuul côté ndijoor bi mu teg ci Subayr ibn Awaan nga xam ne moo yoroon wenn fas wa bi ci des mu teg ci Miqdaad nga xam ñoom muy ñaari fas yooyu bu ko defee ci ginnaaw mu teg ci Xaysu ibn Abi Sa'sa nga xam ne moo nekkan ci ginnaaw yonent bi daal di jiitu ci kanam daal di jiite arme bi foofu lañ daal di déparé ak seen arme boobu nga xam ni nekkul extraordinaire foofu ci Rawha dañ fa lañ taxaw ab diir daal di bàyyi yoonu Makka mag wi ñu jëlan daal di jël côté càmmoñ bi foofu lañ doxee ba àgg ci béréb bi ñu wax Naziya bi ñu àggee foofu ci Naziya ñu daal di dem ci xuruñu wax Raxqaan mi ngi nekk ci diggante Naziya ak Safa foofu fa lañ taxaw biñ taxawee yonent bi daal di woo ku ñuy wax Basbas ibnu Amar al-Juhani ak Ali ibnu Sa'ba al-Juhani yi ñoom ñaar la wax ni leen dem leen ngeen dem ci àll bi côté Badar ngeen vérifier ma ba xam di ngeen gis xam dara ci Abu Sufyan ak njëgg mi léegi ñoom ñaar ñu daal di dem waaye fekk Abu Sufyan doon koo xam ni ku muus la te doon koo xam ni ku bàyyi
Badar bi àllub Makka bi la da doon moytu yu méttee métti ci moytoom yooyu nag moom itam Abu Sufyan ci la dem ba dajee laaj comme dajal di la laaj ci la laaj bañ ko Muhammad ak waa Badar ak waa Madina ñu ngi def takk nañ ab xare ñu ngi lay dab si di nangu si sa njëgg mi nga xam ni bi mu defee loolu Abu Sufyan daa di luye benn waay bu ñuy wax Bambam ibnu Asr ibnu Amr al Qasari yi moom la foofu daa di ko yónni moom la daa di luye yónni ko Makka Bambam moomu daa di war kiyam daa di dem dawal aw fasam daa di dawal dem Makka ba mu àggee mu daa di xotti mbumi daa di dagg bakkan bi nga xam nga naari buñ dee def benn information bu am importance noonu la ñuy def seen aada la bokkan daa di juutal teg gi daa di ndik ci xur wi daa di yuuxu ca kaw woowaa Makka ni leen génn leen ñëw ñu wàllu ji Abu Sufyan seen njëgg ma Muhammad ak ñi nga xam ne ñooy waa Madina sahabaam yi ànd nañ dem di ko nangu ji ña nga koy kar di ko nangu bu ngeen yeexee rek di ngeen fekk Muhammad ak sahabaam yi yóbbu seen njëgg ma waa Makka daa di def kër ni këpp ñoom ñëpp ñu daje nga xam ni dëkk yi leen daje di wër sax dañ leen a woo ñu ñëw ñu ni leen dañoo bëgg ngeen ànd ñun ñëpp ñu ànd dem xettali ji Abu Sufyan nga xam ni bi ñu dajee seen arme ba mat na 1,000 ak ñetti téeméer ñu daal di départ nga xam ni yoroon nañ ci ay fas lu mat téeméer ak juróom benn téeméeri koŋ nga xam ni ay gileem liñ ci yor kenn xamul lim ba noom tol nga xam ni aman nañ ci ay toggkat ñi nga xam ni ñoo war a yor seenug lekk ñoom waa Makka mat nañ juróom-ñeenti ci surafa u Makka yi nga xam ni juróom-ñeenti gileem lañ daan xëy di ko jëfandikoo bu ëllëgee ñu jëfandikoo fukki gileem nga xam ni noonu la armée Quraysh bi daal di génne daal di wuti fi nga xam ni si mooy Badar bëgg a daje ji ki nga xam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa ñi nga xam ni ñooy waa Madinatul Munawwara ak sahabaam yi waaye biñ génnee bay waaj a départ ñu taxaw am ab réunion ndax ñu ni ñun kat dañoo jóge ci ay noon jëm ci noon ndax da ngeen a fàtte ni giir gi ñuy wax Banu Bakar dañoo am ak ñoom ab diggante boo xam ne si ay at ngi ñu am ay jafe-jafe mbaa duñ dem ñu doxee nu ginnaaw daal ci suñu kaw te it Muhammad di sunu noon nekk ci suñu kanam kon dañoo nekk ci diggante ñaari safara léegi nu ñuy def biñ defee loolu Iblis daal di soppaliku jëmmi ki nga xam ne si mooy Suraqata ibn Malik daal di ñëw ni leen loolu bu leen ci am benn jafe-jafe doo am benn inconvénient man dinaa taxaw ci loolu ba kenn doo doxe ginnaaw da daal ci seen kaw ñu daal di départ bi nga xamee ne départ nañ ñu daal di gaawantu daal di jëm Badar daal di jël wetu càmmoñ gi daal di romb fu ñu wax Asfa romb Xalit daal di àgg Jonfa bañ àggee Jonfa nag ci xur woowu lañ dajeeg ndaw loo xam ne si Abu Sufyan moo ko yebal mu yor ab leetar bi ñu ubbee leetar bi ñu gis Abu Sufyan ni leen man kat maa yónnee woon ndam ci yéen ngir ngeen ñokkatali ma waaye njëgg mi yàlla dogal na raw naa Muhammad ak ñam àndalan ba duñ ma mën a addu kalpi kon mën ngeen a dëpp nga xam ni bi waxee loolu la ëpp ci waa Quraysh daal di ni kon aca nañ dëpp kon bi ñu waxee loolu Abu Sufyan ni leen déedéet dañuy continuer wéyal suñu dox duñu dëpp ndax loolu du yoon ginnaaw préparé nañ préparation ba toll nii nañ continuer léegi buñ demee ba Badar ñu am fa ñetti fan rey ci suñuy gileem tëgg fecc naan sàngara jigéen ñu tëggal nañu fecc bu ko defee arab yëpp dégg ko weg nu te ci li ñuy jóge suñu tur jóg ñëpp jox ni ñëpp bàyyi ñu xel bi mu waxee loolu la ëpp ci waa Quraysh ni ko tee ñoo dëpp ginnaaw ñun ndangu ji am njëg rek moo ñu tax a jóg te dañ doon sawe ji am njëg te njëg ma yàlla def na kii na tee ñoo dëpp ñu mu ni leen déedéet mu dëgër bopp rek ak lu yàlla dogal ni leen nan dem ñu daal di dem bi nga xamee ni def nañ loolu léegi li ñuy def mooy nañ wàcce foofu suñ kàddu balaa wakaal bi gën a gudd incha allah ñu wéyal waxtaan wi